mu ne ko bu guddi jotee na ngeen ma fekk seen kër Baye Isma Diouf ci noonu sëñ Béthio bi mu delloo pare ca tool ya ba dellu këram mu koy nettali baayam mu ne ko dama dajeek ku ñuy wax Saliou Mbacké boobu xamul luy sëriñ nee na bu guddee nañ ko fekk suñu kër Baye Isma Diouf baayu Cheikh bi ne ko ñooñu ñuy woowee Mbacké day ñu baax lañ bu guddi jotee man ngeen caa dem te sëñ Béthio nee na li ci yéeme mooy nee na baayam dafa tàngoon nee na daan nekkoon ku tàng daanu leen bàyyi ñuy génn tool ya ñàng ma kër ga daanu leen bàyyi ñuy génn ndax tàng gi mu tàng waaye bés boobu kéemaan gi ci nekk mooy nee na baayam daa nangu ci saasi ne ko ñooñu sant Mbacké day ñu baax lañ bu guddee mën ngeen caa dem nee na guddi jot ñu sangu ba set sol seen yére dem kër Baye Isma Diouf dem seeti Serigne Saliou ndax moo leen woo te moo leen ko digal sëñ Béthio nee na bi ñu duggee ci kër gi ñu ngi fekk Serigne Saliou toog ci njoowaan gi mag ñu wër ko magu taalibe magu murid cay nee na magu murid yaa ngi ko wër nee na sëñ bi mu ngi togg warga wala café sëñ Béthio nee na bi mu nee tëll Serigne Saliou def na nii loxo bi xajal leen ko nee na ba dégg naa mag ñi ñenn ñi naan waaw Serigne Saliou moom gone ak parental gi moom ku mu doon ba mu koy teeru gu mag gi sëñ Béthio nee na bi mu ñëwee yegg si moom magam ji di gilla cun sëñ bi dalal leen di waxtaan ak ñoom sëñ Béthio nee na kaas bi sëñ bi njëkk a xelli da koo yëkkati mag ñi ku ne di yëqamtalu di yor loxo ngir nangu sëñ Saliou mbas leen ñoom ñëpp jox ko sëñ Béthio muy ay kiimaan yoo xam ni liñ naan hasard amul boobu Serigne Saliou am na lu mu namm ci jëmm sëñ Béthio ndax du hasard mu dajeek moom ci tool ba xamante wuñ pour une première fois mu invité ko kër Baye Isma Diouf sëñ Béthio dem wax ko baayam mi nga xam ne dafa tàngoonte doonu leen bàyyi ñu génn mu baleen di ay kéemaan bañ yeggee sëñ bi nam doxaleek moom ci kanamu mag ñi loolu nekkaat lu yéeme hasard amul balaa nga xam ni hasard amul nga amul ceetlu bi loolu amee ci jotaay bi ba tey kër Baye Isma Diouf waykat baa ngi koy way kër Baye Isma Diouf cib kaasu ataaya Mohamed ñaa ñoo ngi koy ziar nee na ñu dem ba guddi muy guddi nee na mag ñi ñoom ñëpp kenn ku ne jóg nga ndànk ba génn ndax boobu guddi na nee na waaye Serigne Saliou daa toog ak moom ci ëtt bi ba bër set ndax sëñ Béthio nee na li mu toog foofu ndem comme gone la def na yëfu gone tëdd na ci tànki Serigne Saliou di nelaw nee na Serigne Saliou ñeewantal ko nekk faak moom ñëpp jóg dem mu toog faak moom ba bër set Serigne Saliou na ko këpp na ko bër set na jógal nga xëy liggéey nee na boobee sëñ Béthio laa dajeeg Serigne Saliou bëgg ko nu ma mësta bëggee mbindéef sopp ko nu ma mësta soppee mbindéef
di ko topp nee na bu vacances jotaan moom danaan baayam ci Serigne Saliou laay vacances sëñ Béthio yàlla na yàlla yokk leeram te taasu ci barkeem Serigne Saliou yàlla na gën a yeesal yërmandeem ci taalibe yi gaa yi loolu histoire la loolu moo nekk daje bi nga xam ni daje woon na ak Serigne Saliou mooy sëñ Béthio le 17 avril 1946 sëñ Béthio nee na date bi ni mu ko jàppee ndax xam nga ni boobu gone la 8 ans la am nee na daa tëdd ak soxnaam ba yàgg mu gént baat ne ko le 17 avril ndax nee na da doon mébét di laaj anniversaire am di ko wax ci xelam nee na mu tëdd ba guddi dégg baat bu ne ko le 17 avril 1946 mu jóg ne soxna si jàppal ma lool nee na bés boobu la gis Serigne Saliou mu gënal ko ndey gënal ko bàyyi gënal ko lépp lu mu mën a am ci àdduna ci noonu ànd gi nga xam ni àndee nañ ko dafa am ànd baatin ak ànd saayir li ñu mën a gis te wax ko muy diggante ñaari ndabi ndox yi nga xam ni Serigne Saliou dana ko woon sama digg ak yow jàppee ko ni ñaari ndabi ndox nga jël wàttu ndaa di tànk ci lii di sotti ci lii di tànk ci lii di sotti ci lii mënoo cee xam nit ñi mënuñ cee xam lu dul toq yi toq ci diggante ñaari ndabi ndox yi ne ko li ma def ci yow ku dul yàlla saa borom xamu ko kon sëñ Béthio Serigne Saliou def na ci moom loo xam ni ku dul yàlla xamu ko kon mbindeef manu koo xam moo tax sëñ bi Cheikh bi dafa nekkoon ku yéeme waaw dafa nekkoon ku yéeme ba ci ay grade ànd gi nga xam ni ànd naa koog sëñ Béthio dama ci ñëw tuuti ni mu ànd ak moom mooy ne ko jàkk tëw xef ndax murit danaan jàkk sëriñam tëw xef jàkk dattu garab bi bañ a xool bànqaas ak reen di wéy ci ndigal tey moytuy tere ndax sëñ bi nee na ndigal caabi la bu ëppee du tijji bu yeesee du tijji te boo ko forcé yàq bunt bi wala nga damm caabi ji sëñ Béthio dundam gi yëpp Serigne Saliou la doon topp Serigne Saliou la doon waxtaanee